auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di waxaat naan jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Borom Touba jërëjëfati Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina jaaraama maam Serigne Cheikh Jëmbu Fall di nuyu mbokk internet yi nga xam te ne ñoo ñuy kat si K2M TV site bi nga xam te ni saa su ne ak waxtu wi rek heure bi noonu la koy defee tey ñu ngi woon fii ci Mbàkke ñaari Baye Fall kër Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifa général de kullu Baye Fall saa bu ne ak waxtu wi rek site bi nga xam te ne mooy K2M TV noonu la koy defee di dugg ci Baye Fall yi ak gox-goxaan yi nga xam te ni incha allah dinañ leen wan liggéey bi nga xam te ni moom lay doxee saa su ne yéen ñi nga xam te ni yéen ñu carte site bi K2M TV wéyal leen seen i abonné ñi nga xam te ni noonu lañ koy defee ba seen i kolos ñu ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam te ni noonu lañ koy defee ànd ak sunu cameraman bi nga xam te ni mooy Baye Cheikh Lo ci kanam tuuti ñu dugg wan leen liggéey bi nga xam te ni moom lay doxee ci Baye Fall yi barke Cheikh
ndax duñ jul duñu woor kon nañ jëfe ndigal rek te bàyyi tere yi loolu rek moo ñu bàyyi ci Baye Fall gi ñu nekk nii. waaw ndeysaan jëfe ndigal te bàyyi tere waaw bis bii nii ak heure bi ak waxtu bu jotee ban yëg-yëg ngeen am ak ban sentiment ngeen am ba ngeen xam te ni saa su ne ak naaju tàng bi ak jaayante bi nga xam te ni yéen a ngi koy def ban yëg-yëg ak ban sentiment ngeen ci am ko sant bu baax a baax ak kontaan loolu sax kay kontaan rek saa bu ñu def kontaan lañ ko defee ndax ndigal sëñ bi rek moo wóor tey ci lañ fas yéene dund ci lañ fas yéene dee kon saa bu nga def dañuy yëg ci suñu xol sedd guy du mu tàng de suñu xol de sedd ñun ak sant sëñ bi rek kese. ndeysaan yéen a ne ci camion bi xéewali ci ne ana fan la jëm. Touba la jëm. moo jëm Touba oto bi moo jëm Touba bële moo jëm Njaareem. oto bi moo jëm Touba bële moo jëm Njaareem. waaw kon nii rek ngeen koy defee si waxtu bi ak heure bi bu jotee waa kon K2M TV nii rek la leen koy defee. waaye bés bi moom ni ñu ko yëgee saa su ne noonu lañ koy yëgee mooy liggéey boo xam ne sëñ Bamba moo ko digtaloon maam Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko def weer wu jot muy koor gu ne ñu di ko defee fii ci kër Serigne Cheikh Jëmbu Fall at mu jot ñu di ko gën a bëgg nag ndax Baye Fall amul lu dul ndigal rek fas yéene liggéeyal Serigne bi rek ba ban fiy jógee incha allahu. Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal yàgg fi te wér ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall Serigne Fall Fall Serigne Moustapha Fall jëwrinam ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp waxtu wi nag bu jotee duñu yëg lenn lu dul bëgg gi bëgg maam ak xeer gi nu xeer ci moom muy wàllum liggéey bi di wàllum ndogu yi sunu yaram day daw ñu am kàttan goo xam ne duñ xam fu mu jógee di ko liggéeyal maam ci waar wi tey ñoo ngi fii ci jumaa ji ànd ko Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi nga xam ne mooy xalifa général di Baye Fall waaw ndigal li moom mi ngi bàyyi ko ci Serigne Mountakha Bassirou mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ku fi nekkal Serigne Touba fi mu diglee ñu indil ko ndogu yi rek foofu lañ koy indi moo ko digal xalifa Baye Fall Serigne Cheikh Jëmmu mu joxe ci ndigal ñu ko indi fii ci jumaa ji boo xoolee waxtu yi sax gën naa teel ren la gën a teel ci daaw loolu lépp mi ngi bàyyi ko ci Serigne Mountakha ndax jëwriñu maam Cheikh Fall ji Serigne Mountakha rek lay déglu lépp lu mu bëgg rek suba ba ngoon moom la ñuy dox muy baatu ndigal bi te moom rek la ñuy jëfe foofu la bàyyi ko ñun nag yëg-yëg biñ ci am rek mooy ànd koog ndigal li tey ñaan suñu borom di ñaan Serigne bi nungul ñu lépp luñ ci def. ñun de dañuy ay donga yàlla teg ñu fi ndaxte li maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ko commencé sa njaareem ci fukki boole ñaar mooy cosaan gi waaw ñi koy def sa kumte ñu yokk yeeg yëpp cafeel gi de dëddu Baye Fall daal Baye Fall day dëddu ànd ak pësteef ñi nekk ci maanaam liggéey bi ñi nga xamante ni tamit ma baal ma tamit ma am lu ma waxaale waaw ndaxte cosaanu Baye Fall soo ko dee dégg mooy lii ndaxte Baye Fall yi ñoo nekk nii ndaxte nit ñi dañuy naan Baye Fall ka xamuñ lii Baye Fall nit ñi dañuy ràngoo ay bagage ba fees dell dikk fees dell ba nga xamante ni seen takkaay yaa ngi ne lépp ci ngi dikkee ñu naan Baye Fall laa ba du jégg dara ndax Baye Fall seetlu lañ ko xamee silwise ami yar ami teggin waaw ndaxte lii mooy suñu dund moom ndaxte lii la ñu fi yàlla wàccal lii mooy suñu màggal moom tamit ndax koor gi moom lañ am moom la ko Sëñ Tuubaa jagleel Cheikh Ibra Fall te moom lañ fi gis moom lañ fiy doxal ci barke Cheikh Modou Moustapha Fall barke borom Ngàcc Fall. waaw ndax teraanga ku koy togg di ko yëpp sëb sëriñ waroo cee xool lenn maanaam di ci ñam ndaxte maam Cheikh Ibra Fall kenn gënu ko woon a jàng dafa jàngoon alxuraan lool ndaxte ba muy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa daa jébbaluwaale alxuraan ba nangu cee tudd benn araf noonu nag la ndogo yi mel daanaka ndogo yi di ci nangoo ñam benn lu mel ne doo jub xorom du ko ñam soo ko defee rek maanaam danañ la tegi ay daan daal danañ la alamaan daanaka waaw ndaxte loolu dafa bokk ci mbiri Baye Fall ñam gi da cee baaxoowut waaw.
Lampu Fall ndeke Seex Moodu yow la ilaha illallah la ilaha illallah yaram bani Seex Lampu Fall ndeke Seex Moodu yow la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lun fi ñaan yal na nangay la ilaha illallah la ilaha illallah yaram ñoo ngi ñaan dellu ñaan lun fi ñaan yal na nangay la ilaha illallah